wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir waxal bi arsida xada fakk xabala xada basa fadala fa durru walla wa nafku jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen fi ma baaxoo woon di leen nuyoo saa sune te di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen di leen fàttali li ma baaxoo woon di leen fàttali mooy ngeen abonné tey partage vidéo yi tey laal seen bi inshallah ndem bu fekkente ne liggéey bi neex na leen dinaa ko def nag ñi nga xam ne ci boppam ci ñaari langue yi langue bu ci ëpp ay j'aime rek te ëpp ci ay partage inshallah ndem soob na borom bi ñu continuer langue boobu bu fekkente ne pulaar bi wala wolof bi bu ci ëpp ay j'aime rek ci vidéo yi ñuy mujjee di def inshallah ñu continuer ci langue boobu ñu xam ne ñoo gina yittewoo vidéo yi inshallahu rabbi sama mbokk séeréer yi maa ngi leen di tibbal ab téere inshallah ndem soob na borom bi bindal leen ko maa ngi nuyu sama mbokk mu baax mi nekk fale ca Suisse inshallah moom xam naa waaw mbokk yow mi nga xam ne danga doon laaj listixaar wala istixaar bu fekkente ne ci boppam munoo firi gént bu ñu la jàngalee listixaar wala ñu jàngale istixaar lu ci mun di nekk rek su boobaa dangay yokk sa bopp coono waaye fekkee xàmmee nga ruya ak xulum rek inshallahu rabbi loolu du ci problème ñun dinañ ci dëkk ndem soob na borom bi ndax seen bànneex rek la ñuy wut inshallah yow mi nga xam ne ci boppam da nga bëgg am soxna mu jafe la inshallah yow moomu la ñuy ñëwal tey ci vidéo bi teewlul bu baax a baax a baax yow mi nga xam ne da nga bëgg borom kër mu jafe la inshallahu rabbi teewlul vidéo bi ana lan ngay def da ngay bind kayfiyat bi ngay jàkkarloo nga bind wa alxaytu ahamu alayka saxago mahabbatan xala u minni yasu juróom-ñaari yoon soo pare nga bind zuyina linnaasi hubbu sahawaati ila axiril aya nga bind ko juróom-ñaari yoon nga bind wa asina fi naasi ila li yashadu manafi alahum juróom-ñaari yoon nga bind ñaar fukki waaw ak juróom-ñeenti nga tëjee ko salaatu ala nabi góomun su ko defee loolu téere boobu yaa koy bind owee ko morso bu weex takk ko balaa mu tilim di nga takk inshallah bu dee ab soxna nga balaa mu tilim dinañ la takk inshallah ci kattanu sunu borom ñu ngi leen di fàttali sunu groupe université asrar bi yow mi nga xam ne bëgg nga fa tabbi envoyé ma message nga ne ma mbokko maa ngi la nuyu di la ziyaara jarul bind jarul maas jarul woote envoyé message rek ci whatsapp bi inshallah ndax boo woote itam lépp luñ fa leeral dañuy mujjee ci whatsapp bi rek kon envoyé ma message ne ma dama bëgg a bokk ci université bi bu fekkente ne da nga bëgg a yokk sa xam-xam bu fekkente ne da nga bëgg a séddoog jaam yi aslëf ci li la yàlla sara su ko defee su boobaa mun nga tabbi ci groupe bi inshallah ñaar yooyu yëpp comme ci yitte rek mun nga jaar ci 77 118 72 73 inshallahu rabbi ndem soob na borom bi kon nag lépp luñ fi taataane yal na ci yàlla def barke xasa asalaamu aleykum wa rahmatullah